mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. rabbil alamin والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأسنى خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا عونك يا معين وبك نستعين. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. naa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq di ñaan yàlla subhanahu wa taala boole nu jéggal di leen ndokkeel bu baax a baax ci suñu ndaje muy ndaje mu am solo lool di boole ay bokk ngir ñu mën a xamante ndax ci xamante boobu lañu mën a sukkandikoo mën a dimbalante te loolu ndigalul yàlla la ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon xanaa ñu yëkkati ay kàddu yu sant jëme ko ci ñi taxawal mbir mi ba mu sottee nii di leen ñaanal fan wu gudd ak wér. képp koo xam ne jàpp nga ci rawatina ñi nga xam ne ñoom lañ fekk si ñu ngi leen di sant bu baax a baax waaye di sant mbooleem ñi nga xamante ne jot nañu jël kàddu fii di am taxaw seetlu ci waxtaan wi suñu rakk doon def al Cheikh Mouhamad al Oustaz di ko sant bu baax ci waxtaan wi am na solo lool waaye ni ñu ko waxee rek waxtu yi dafa xaw a gàtt. mu doon wax ci kilifteef xanaa tënk rek ngir waxtaan lu gàtt. kan mooy kilifa buñ ko doon tënk mooy ci ni ñu ko baaxoon suñu aada mooy ki fare mag su ngeen xoolee mboolem xalifa yi ki mag moom lañuy jiital waaye kilifa itam danañ ko tànn ni ñu ko waxee mooy ci jiite moo xam am réew la wala sax ab dëkk la wala ab koñ la bu ci kër gi mais kan mooy kilifa yan melo la war a meloo ci tënk. kilifa dafa war di digle lu baax di tere lu bon te sax ci njub da wax nañ ne boo saxee ci njub rek day mel ne wàññi nga ñëpp ndax yaay royukaay bu la ñëpp gisee ci jub rek dal di jub waaye soo dee déglee lu baax itam di tere lu bon te yow saxoo ci njub loolu lu bari jeexital ci ñi ngay jiite. kon kilifa faw mu sax ci njub nekk royukaay bu ñëpp di roy tànkam teg ko ci siraatal mustaqim ànd ak sellal ànd ak rafet njort ndax ñaaw njort li muy yàq bari na kon kilifa day rafet njort waaye di jéggale waaye di jéllale
kilifa du lu ñu def rek mu dal di bëgg a tëb bëgg a jëfe kàttanam, déedéet du noonu. kilifa day xam lu bari mel ni ku ko xamul, di jéllale di jéggale. waaye kilifa tam ba tey day tëddee njaaxaan ahi nekk ndey ji seex. boo seetloo kër yi am ay rëng-rëng yu bari, kilifa ga moo jeng boo amee rek ñi ngay jiite itam ne li ngeen di war a jiite du aw yoon. kon kilifa day tëddee njaaxaanaay, bañ a farfarloo, yemale ñëpp. waaye bokk na itam muy ngànnaayoo muñ gu rafet, ndax muñ kilifa foofu mën a muñ. ku mënta muñ mënta nekk kilifa. yaatu dënn, uuf ñëpp, di wan na mer. kon yii yëpp ay kilifa ay melokaan la yoo xam ne kilifa da ko war a meloo, da ko war a làmboo. bu ko defee day yomb lool ci ñiw yi def. mën nañ cey joxe rek Sëñ Muntaxa ku ne xam ne royuwaay la. kilifa noonu lay mel, day sax ci jub ba nga xamante ne day nekk royuwaay. ñëpp dañuy roy ci moom, bu ko defee ñëpp dañuy jub. dañuy wax rek man sax sa fas wi rek nit ñi daan nañ ko misaal. am na ku wax ne man li ma xam ne nekkuma ci jub, sama fas wi su ma ko waree muy bang rek ma xam ne nekkuma ci jub. su ma nekkee jub su ma ko waree rek day nangu. kon ñi nga jiite yow boo nekkee ci jub dañ lay nangul, waaye soo nekkul ci jub duñu la nangul. da nga sonn ñu sonn. kon sax ci jub, kuy jiite faw mu sax ci jub. kon ci tënk rek gàttal ndax waxtu bi dafa gàtt, ñëw ci ki ñu war a yilif. ki ñu war a yilif moom dafa war a topp ndigal, waaye wormaal bu baax kilifa. yonent bi doon wax ne de bokkul ci nun koo xamee ne du yërëm suñuy ndaw, du wormaal suñuy mag. kon ki ñu yilif faw mu fonk respecté bu baax kilifaam. lu waaye boo xoolee ci suñ mbàkk yi doo gis kenn di toog ci kaw lal, di toog ci kaw kilifa gi toog ñuy toog ci kaw, déedéet ñëpp ci suuf ngay gis. loolu day wane roy waay. kilifa nee nañ Sëriñ Tuuba bi mu xàmmee ci ay at yu ndaw bi la noppee toog ci lalu waajuram, mukk daaw toog ci lalu waajuram. kon respecté sa kilifa, ki ñu yilif daa war a respecté bu baax kilifaam. Sëñ Tuuba doon wax na itam radiyallahu taala an, ñaar yi defuma ko ci mbàkk, dama ko cee fekk. teel a wattu alxuraan ak wormaal kilifa. kon kilifa dañ koy wormaal, kilifa dañ koy respecté. su diglee waroo cee teg dara lu muy dégg nañ topp nag. waaye kilifa ngay ñaxtu bu kilifa waxee ngay ñaxtu am na ñoo xam ne moom surtout jamono ji kenn warumaatul su kilifa moroom lañ ko def, te kilifa kenn du ko def moroom. kilifa dañ koy respecté. kon yii rek laa amoon ci ay gàtt ay tënk li sëñ Mouhamadou doon waxtaan. kon ñëw ci li ñu tax a jóg mooy sëñ maam suñu baay Sëriñ Kumba waxtaan wi ci soxna ñi di def yal na fi yàgg te wér, moom ak ay magam ak rakkam macha allah jotal na lool. daanaka loolu doy na sëkk ñu xam kan mooy Baye Sëriñ Kumba, ndax ñun dañuy ay ndaw man ak daanaka xàmmeewuma ko. waaw xam naa ne nee nañ ci ay nett lu bari ci nett rek laa koy jëlee, surtout ndax sukkandiku moom ci kàddoom yi mu wax ak kàddu yi sëñ Abdoulahi mi borom dër bi di xalifa sëñ Taala Njaay doon wax.
turam dëgg-dëgg mooy xaadimu rasul sëriñ Touba lañ ko tuddee loo tax ñu koy wooyee sëriñ ndax daa bokk ci turam moom sëñ Touba sëriñ bu mag bi. yaayam mooy kan soxna Kumba Amina Ñang waajuram wu góor di maam Njaga Kuna. ñan la bokk ak ndey ñi bokk ak ndey seen taawu yaay mooy soxna Mati Awa Guèye soxna Mati Awa Guèye nag moo jur ñoom Faati Mati ñu koy wax Faati Jàngaar Kumba Ñang Ngooya moo tudd Njaga Mati Amad Mati ñoom bàyyi ñoom tegeen kon ak yaayu ami si ñi ma wax léegi ñooñu Awa Guèye moomu mooy taaw maam Kumba Ñang ba tey ñi bokk ak ndey Baay Bolle moom ñoo bokk ndey ak baay ak Baay Moor Kumba mooy waajuru côté Moor moo jur Baay Daam ak Baay Taala yaakaar naa ne Baay Taala moom nuyonte nañ mi ngi ci jataay bi ñi mbokk ak baay mooy taaw maam Njaga Kuna di bàjjan Xujja Njaga ak bàjjan Jaara Faati ak bàjjan Alaaji Faati ñu koy wax Alaaji Malik baay Alaaji Malik afwan ak baay Moor Jaara Njaay ñu ne woon Jurbel di maami ñoom sëñ may sëñoom ak Babacar waaye ak sama papa waaye ak Baay Baaba waaye ak bàjjan Kumba Jaxu mi caatu maam Njaga Kuna kon ñii la bokk ak baay kon bu ñëwee ci melokaanam moom daanaka soxna ñeli limoon na ko xanaa aw ci gàttal rek nekkoon na ndaama lu dal xaw a niroog doomam ji yal na fi yàgg te wér sëriñ Maodo Faati lu mooy da koo gën a yaa maanaam da koo ëpp yaram ndax nee nañu woon borom kàttan la woon looloo tax nee noonu ku masan songol daan la waaw mbërëm làmb mu mag la woon waaw kon buñ ñëwee ci melokaani jikkoom dañuy gis ne moom ku am diine la woon kaana dayyinan ku amoon diine la woon ndax dañu li ñuy wax rek jàkka ja tool ba kaamil ba dëkkee woor fonkoon lool nag mbokk li ñuy wax silatu rahim ku fonkoon la mbokk lool man xàmmewuma waaye nett lañ ba ci sama mag ji sëñ Fallou Ndiaye alaaji programme mi nga nee na ci kër ga la daa aljuma ju ne suñ kër la daa yendu soxna ñi di sax junj na ko ci waxtaanam fa la daa yendu ba julli aljuma ba nopp ba ngoon mu gontu ñi man na boobu dama xàmmi wutoon ndax ma laaj sama caatum yaay waaw kon moom di bàyyi sëriñ Kumba ku fonk mbokk la woon sama bàyyi nag moom dafa ne woon xaritam comme ni ma leen ko junjee léegi tax na toujours foofu la daa yendu aljuma ju jot suñu kër la daa yendu Baay Moor da daa dem njaareem seeti ko kon moom mbokk daal dafa ne woon puso boo xam ne day ñaw fu xotte ko mu ñaw kon ku bëgg mbokk la woon ku fonk mbokk la woon nee nañ weeru koor la nelaw yal na ko yàlla yërëm Mbàkke Bawol ñu denc ko ci armeel yi bu soobee yi kon ñu ñëw nag pour won leen ay doom Baay Sëriñ Kumba mi tuddee bis bi ñi ñooy ay doomam micro bi est-ce que duma xaw a si kon ñii ñooy ay doomam ba tax ñu bind fii waa kër maam Sëriñ Kumba moom maam Njaga Kuna waa kër
maam Serigne Kumba moom maam Njaga Kuna kon ñii ñooy njabootam ñu tàmbale ci taw bi soxna Fat Serigne ak soxna Mbàkke garoon siwee soxna Gee waaye soxna Mati Jagani soxna Kumba Ñali soxna ñii ñooy njabootam soxna Fat Serigne soxna Mbàkke gën a siwee ci soxna Jee soxna Mati Jagali soxna Kumba Ñali ak say Jagali ak sëñ Moustapha Alsaan ak sëñ Maodo Fati ak soxna Xujja moom soxna Fat Dem ak sëriñ Basiru Fati di caat mi kon taw bi mooy soxna Fat Serigne am caatam mooy sëriñ Basiru mi ngi nii toog ci mbooloo kon ñu ñëw rek ci seeni doom ci lu gaaw waaw incha allah Fat Serigne moom Fat Serigne waaye juróom bu jigéen mooy soxna Alsaan Njaay ñii ñooy ay doomam Malick Nduña Malick Njaay ak maam Njaay moom dafa teel a nelaw ak Modou Gueye moom it dafa teel a nelaw ak say mu ndaw ak Baba Njaay moom it làpp na yal na yàlla yërëm leen ak Fama Belal moom mi ngi ci mbooloo mi ak Maodo Njaay mi ngi ci mbooloo mi ak Alaaji Aliou moom it dafa làpp ak Baye Serigne moom mooy caat mi ngi ci mbooloo mi te am taxawaay bu rafet ndeysaan sant bu baax a baax ñu ñëw ci doomi soxna Mbàkke te gën a siwee ci Jee moom it Sëriñ Fallu moom daa teel a làqu ak soxna Faama moo nekk kaaji maaji ak Sëriñ Cheikh Mareem moom dafa làqu ak soxna Astu Njaay ak soxna Maymuna moom it dafa làqu ak soxna Ndey Mati moo doon soxna sëñ Modou Gueye mi wàccoon liggéey ndeysaan ak soxna Sooda moom gis naa ko mi ngi ci mbooloo mi ak sëriñ Maama moom dafa làqu ak sëñ Abdul Xaadir gën a siwee ci sëñ Xaadim ñu bari sax dañu def ne sëñ Xaadim la tudd waaye sëñ Abdul Xaadir Mbàkke ilimaan lañ ko tuddee moom mooy caat kon ñi ñooy doomi soxna Mbàkke ñu ñëw ci te moom it ndeysaanam moo am taxawaay bu rafet ci famille bi macha allah di ko ñaanal rek fan ko dëgër ndeysaan waaye ñu ñëw ci doomi soxna Mati Jagali soxna Mati yaayi ndey mooy taaw bi moom mi ngi ci mbooloo mi moo ne Dakar yaayi ndey ak soxna Awa Ndaw moo nekk kaaji maaji mooy yaayi Badara moom gis naa ko sànq ci mbooloo di ko ñaanal rek yàlla gën yëkkati ko te bañ a tëral kenn moom tànk yi moo xaw a bañ ndeysaan waaye ba tey ak Modou Gueye moo fi bàyyi ko woon ci jamono yële waaye Ousseynou Ndiaye moom mi ngi ci mbooloo mi ndeysaan
ak Baba Sarr moom it mi ngi ci mbooloo mi ak soxna Adama mi ngi ci mbooloo mi, soxna Awa Cheikh man mi ngi ci mbooloo mi ak soxna Seyni xaw ma ndax ñëw na wala déet waaw mi ngi ci mbooloo mi ak Yacine Ndiaye mi nekk Barkeeji moom it ñëw na ak soxna Nafi. kon ñii di ñaan moom it yàlla yëkkati ko bañ a tëral kenn ndeysaan. kon ñii ñooy njabootu soxna Mati Jagali. waaye ñëw ci njabootu Kumba Ñeli. waaw soxna Kumba Njaay la tudd waaye Ñeli mooy tur wi gën a siiw. mu nekk Mbàkke Bawol moom ngeen doon dégg kàddu noonu muy indi ay seede ci waajuram suñu baay Serigne Ndiaye. kon ñii ñooy ay doomam. sëñ Abdou Mbàkke mooy taw bi ak sëñ Maodo gënoon a siwee ci Samba moom dafa làqu waaye jërëjëf ak Samba Ndiaye Maodo ak maam Jaara moom mi ci mbooloo mi. Baye Serigne dafa teel a làqu ak maam Alsaan mooy soxna Ndey Alsaan moom mooy caat. waaye ñu ñëw ci bu dee soxna say Alsaan mi moom dafa bàyyi doon takk ndeer mais bi mu fi jógee mag la waaw suñu boroom mooy dogal lu ko soob ñii mu dénk leen ay takk ndeer ñii mu xañ leen ko te lu mu def rek moo tax moo xam lu tax mu def ko waaye moom làqu woon na moom soxna say mi moom lañ tuddee maam say moom sëñ Alaaji Fàllu Kumba maam say Njaay moom lañ ko tuddee mooy turandoo. kon ñii ma la wax ñii ma tudd ñëpp ñoo bokk ndey. yaa Alsaan mooy seen yaay ba ci sëñ Moustapha Alsaan mii moom it ni ma leen ko waxee yaa Alsaan mooy yaayam. ay doomam taw bi mooy Malick moom dafa teel a nelaw. Malick sëñ Saara mbir kelaan moo ci topp. sëñ Abdul Ahad topp ci moom moo yoroon micro bi léegi rek ndeysaan. waaye sëñ soxna Nguy Saara topp ci. waaye Baye Sëriñ Njaay mbir kilaan topp ci. soxna Faati Aliou moom mooy caat mi moom dogal na gisul yàlla dogal na gisul papaam ndax bi papaam di nelaw booba ganeegul àdduna booba juddoogul gannaaw papaam la judd moom mooy caat mi. kon ñii ñooy njabootu sëñ Moustapha te ni ma ne ko waxee rek am na ci ñoo xam ne seen taxawaay boo limee da ngay juum waaye seen taxawaay macha allah rafet na lool ñoom ñii ñëpp ñu ma wax rek taweesu leen ñëpp taxawaay bi rafet na lool macha allah di ñaan ñeen ñëpp rek yàlla guddal seen fan tamay leen wér. ñi jiitu yàlla yërëm leen ñoom ñëpp. ñu ñëw ci suñu mag sëñ Maodo Fatim Ndiaye moom it sëñ Maodo Fati waaye juróom bu jigéen mooy soxna Fati Ndiaye moo ko yaa màggat di yaay sëñ Jiili Ja ñoom sëñ Idriss sëñ Moor ñoom soxna maam Bousso soxna maam Jaara ñoom ñi moom yi ñoo bokk jenn ndey ñoo bokk ndey ak baay. waaw soxna Fati Ndiaye mii jur soxna Maodo ak yaa màggat ak sëñ Maodo astaghfirullah sëñ Maodo Ndiaye yaa màggat ak yaa Fati ñoo bokk ndey ak baay ak yaa Sooda di waajuru ñoom Soose Sooda ñoom Baaba Sooda ñoom Mut Sooda. kon waaye ba ci ñoom Touba Sooda di bàyyi Cheikh Fama mi wala ba ci sëñ Maam Moor Sooda kon ñoom ñoo bokk ndey. Fatimi Maodo sëñ Maodo Fati soxna Fatimi mooy waajuram
soxna sëñ Maodo Fati ay doomam soxna maam Bousso di soxna sëñ Omar Ndiaye Baye Fallou maam Jaw ku ne waaw mu topp ci soxna waaw soxna maam Bousso moom mi ngi fii ñëw na ak soxna Ndey Màggat moom it nuyu na ma léegi soxna Ndey Màggat ak soxna Fat Ndiaye soxna Fat Serigne Ndiaye Fat Ndiaye rek lañ bind soxna Fat Serigne Ndiaye kon moom soxna Fat Serigne lañ ko tuddee waaye sëñ Baye Serigne Ndiaye moom nuyu na ma mi ngi fi ci mbooloo mi ak sëñ Xaadim Ndiaye moom it ñëw na soxna maam Jaara mi moo noppalu woon yal na ko yàlla doole yërmande ak sëñ Mouhamed kon ñii ñooy doom yi sëñ Maodo Fati ñaan ñu yàgg fi lool te wér ndeysaan waaye ñii xujja fat dem dégg ma loo wax sëñ Fall ci liste bi sëñ Fallou waaw sëñ Fallou amoon na daa mel dañ koo tëb moom dañ koo tëb amoon na sëñ Fallou waaye nee nañ dafa làqoon ndeysaan yàlla dolli ko yërmande moom sëñ Maodo Fatimi amoon na sëñ Fallou waaye dafa làqu dañ koo fàttee bind ndeysaan waaye bu ñëwee ci soxna xujja fat dem soxna xujja mi moom ñu bari xamuñu ko doomi Baye Serigne Ndiaye la soxna ay doomam ñu ngi dund nag moom Ndey Siise ak Baye Taala ñu ngi dund de waaye ñu bari xamuñu leen moom yaayam xujja moom soxna xujja mi soxna fat dem mooy yaayam kon ñu ñëw ci caatam Baye Serigne di ñaan ñëpp rek ñu yàgg fi te wér ndeysaan ñëw ci sëñ Basiiru Faati mook sëñ Maodo Faati mi ñoo bokk jenn ndey yaa fan Njaay mooy seen waajur moom mooy caatum Baye Serigne ay doomam soxna Mati Njaay xaw ma ndax ñëw na wala déet soxna Mati ak sëñ Moustapha sëñ Moustapha nee na ñëw na ak Baye Jiili ak Serigne Fallou ñoom it di ñaan ñoom ñëpp fu ñu yàgg fii te wér waaye ak mboolem ñi ma tudd ñi ñëpp rek waaw ak Fan Ndiaye soxna Fan Ndiaye da koo tëb mi ngi fi kon dafa jiitu moom lañ dafa jiitu Fan Ndiaye xam naa loo tax mu tëb ko waaw moo topp ci Mati moo topp ci Mati kon Mati mi ku ñu wax soxna Fan Ndiaye moo ci toppoon dafa teel a làqu yal na yàlla dool di ko yërmande kon ñii ñooy njabootu maam Serigne Kumba di ñaanal ñoom ñépp ñi fi nekk yàlla guddal seen fan te may leen wér dëgg yàlla ñoom ñépp ñu bëgg mbokk lañ seen taxawaay rafet na lool ci fam bi macha allah ñi jiitu yal na yàlla yërëm leen kon waxtaan waa ngoog mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.